dem leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal kolos notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf. alhamdulillahi alladi imtadaha as-sabirin wa ja'alana li ni'amihi min ash-shakirin wa ashhadu an la ilaha illa allah waliyyu as-salihin was-salihat wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu yusalli alayhi ahlu al-ardi was-samawat wa radiyallahu an shaykhina wa habibina wa qudwatina الشيخ الخديم والتابعين له إلى يوم الدين وبعد أوصيكم ونفسي الخاطئة أولا بطاعة الله فأحثكم على لزوم أوامره وكثرة مخافته فإن التقوى شعار المؤمنين ووصية الله في وفيكم أجمعين وبعد أيها المسلمون أمرنا الله بالصبر وحثنا على التخلق به وبين لنا جزاءه وفضله وما للصابرين من الجزاء العظيم والمكانة الرفيعة قال تعالى وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ويكفي في فضل الصبر أن الله لم يحدد له جزاء محددا بل قال إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم الحمد لله وكفى والسلامان على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء أما بعد أيها المسلمون قال تعالى في محكم التنزيل أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين bokki jullit yi noo ngi sant yàlla mi nga xam ne ci xéwalam ci la yiw yi di mate noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo tagg muñkat yi mooy ki nga xam ne moo defal santkat yi ci ak xéwalam ñu ciy dund noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla mooy kilifa gaa yu baax yu góor yi ak yu jigéen yépp di seede ne sayyiduna muhammad jaamub yàlla la tandawul yàlla la moom mi nga xam ne waa suuf ak waa asamaan yépp dañuy julli ci moom noo ngi julli ak di sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam di ñaanal sunu sëriñ ba sunu soppe ba sunu royukaay ba di cheikhul xadim sunu borom dolli ko ngërëm ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko topp ba ila yawmi diin ginnaaw loolu bokki jullit yi li ñuy njëkk a dénk sunu bopp di leen ko dénk mooy ñuy topp yàlla di leen soññ itam ci taqoo ndigali yàlla yi te ragal yàlla lool ndax kat ragal yàlla mooy màndargam way gëm yi mooy ndénkaan li nga xam ne moom la ma yàlla dénk leen ko yéen ñëpp ginnaaw loolu bokki jullit yi noo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañu bàyyi koo démb di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi digaloon ne saa yu ak seetee képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nang ma ci sant la yàlla mu mel ni weesu nan ko ci jàmm ñuy ñaan yàlla mbooleem loo xam ne def nan ko ci jaamu yàlla ak mbooleem xeeti jaamu yàlla yi te bi ci gën a ràññeeku ci bis bi di berde sunu borom nangul ñu ko def ko muy ak yokkute ci nun zahiran wa batinan di ak defaru ci nun ci lu nëbbu ak lu feeñ waaye tam dolli ay xéwal
ak ngërëm sunu sëriñ bi nga xam ne moo ñu ko digal di Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. bala ñoo ñëw ci tomb bi ñuy waxtaane tey ñuy dellu ci sunu borom subhanahu wa ta'ala di nangu ne ay jaamam lan te itam lu ko soob ci nun rek lay def. mu mel ni am na ay bakkan yu bari yoo xam ne rot nan ci yoonu Tuubaa wi ngir doon màggal si. bi ma déggee lim bi léegi ci yor nee nañu mat nan 20 bakkan ak benn. loolu bokk yi lim bu tiis la waaye nag na ci xel yi dal bu baax a baax ndax fin jëm si woon ak kiñ doon fekk si ak li leen taxoon a jug. ndax wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikhu almawt faqad waqaa ajruhu ala allah. sunu borom nee na képp koo xam ne génn na këram gàddaay jëm ci yàlla akub yonanteem faatu dab ko ca yoon wa kooku day yàlla moo ko garanteel ak payam. te ñoo ñii day wóor nañu ne sikki sàkkawun ne ñu doon gàddaay leen jëm si ci yàlla ak ci ab yonanteem ndax ci ndigalul yàlla lan doon jëm si akub yonanteem. ndax sunu borom moo wax ci alquran ne yéen ñi gëm buñ leen woowee ci loo xam ne lu leen di dundal la di dundal seeni ruux di dundal seeni xol na ngeen wuy ji woote boobee. yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum. ñoo ngi jaal mbooleem mbokki jëmm yooyu di suñuy mbokki jullit di suñuy mbokki taalibe yooyu nga xam ne des nañu ci yoon wi di leen mastawu waaye nag di leen defal ci li nga xam ne wax nañ ko léegi. ginnaaw loolu mbokki jullit yi tomb bi ñuy waxtaane tey day aju ci muñ ak ay njariñam di tomb boo xam ne nag dañ koo andi ngir jàngat lenn ci dunduk sëriñ bi. kon li ñuy waxtaane di njariñul muñ dinañ ci joxe ay misaal ci sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci muñ gu rafet gi nga xam ne muñ na ko ay nattoom ba sunu boroom fay ko ci yoon bu rëy bii nga xam ne moom la ko ci fay. bokki jullit yi ñoo xam ne muñ day jikko joo xam ne sunu boroom moo ñu ko digal soññ ñu lool ci ñu jikkoo ko leeral ak payam leeralal nu ak payam ak yi ngëneelam leeral ñu itam li nga xam ne way muñ yi te mooy muñkat yi dinañ ko am ci ak pay boo xam ne bu màgg la ak daraja joo xam ne ju yëkkatiku la. bokki jullit yi doy na sëkk rek ci liy tegtale ngëneelul muñ mooy sunu borom nee na ñi nga xam ne ñooy muñ bu ëllëgee bu leen di fay du leen nattal du leen peeseel du wàññi du lim lam leen di fay da leen koy xëpp rek di leen xëpp rek ba keroog ñu doyal. loolu boo demee ci suuratul baqara ñu ngi ko cay wax ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. mu mel ni pay goo gi nga xam ne nag moom la sunu borom di muñkat yi loolu doy nañu ci sëkk misaal pay gi nga xam ne fay na ko sëriñ bi ci muñ gu rafet gi nga xam ne muñ na ko ci tukkeem bii nga xam ne ku ne xam na ne lépp ay natt la. ba loolu moo waral bis bii nga xam ne niñ ko waxoon ci ajjuma yële weesu li gën a tar natt yi gën a tar ci ay nattoom ci bis bii la tàmbalee di bis bi ñu weesu démb di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. te itam natt yi bi muy tàmbali sunu borom da koo xamal ne ko bis bi nag saa yu delsee bu doon téeméer lañ la natt woon bu delsee dañ ko yokkaat ba muy yeneen téeméer dañ ci yokkaat yeneen téeméer muy ñaar téeméer. ñu di ko yokkale noonu nattu yi ba mu yegg ci lim boo xam ne lim bu kawe la sunu borom nag nangul ko ab liggéeyam tàmbali nag di ko fay. bi mu koy fay itam sunu borom ci ak mbaaxam hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan illa al ihsaan sunu borom rek mooy ki nga xam ne moo mën a fay dëgg te itam nee na lu rafet ndax am na ak fay ndax dara nekk na ak fayam lu rafet ku def lu rafet daal lu rafet rek laa koy fay. moo tax nag bi nga xam ne sëriñ bi jëf na jëfam ju rafet ji muñam gu rafet ji ci tukkeem bii sunu borom nag xamal ko ne ko bis boobu bii nga xam ne ci la nattu yi tàmbalee woon nga xam ne saa yu masaana jël si damay yokk nattu yi bu doon téeméer laa la nattu daaw ren ma nattu la ñaar téeméer fay gi itam noonu nii ma ko daan fule
noonu ni ma doon fule nattu ya noonu laa koy faye nga xam ne fay bu mu ko fay ren bu déwénee da koy ñaarte ba mu toll noona bu doon daaw téeméer la ko ci fay de ren ñaar téeméer la koy fay loolu nag li ko ko may mooy muñ gu rafet moo tax mu wax ne xaawaltu sukrallahi fii turaabi baada jamili sabri fi iqtiraabi nee na nag maa ngi jéem a sant yàlla ci sama suuf sax ginnaaw boo xamee ne muñ naa muñ gu rafet ci sama tukki ba te xam ngeen ne sëriñ bi ay nattoom bokk yi dara gënta metti nga xam ne man nañoo wax ne mooy li ci gën a néew dara gënta metti kilifa dama jëlale kilifa koo xam ne dafa yilif mbooloo mu toll ni mbooloo mi sëriñ bi yilif jiite leen ñuy diglu ay ndigalam di wattu ay tereem waaye borom kër boo xam ne këram sax ci ay fukki nit lay toll buñ ko génnee këram dugal ko foo xam ne kenn xamu ko wala ñu jëme ko foo xam ne kenn xamu ko loolu dina doon lu tiis dina doon lu metti lool ci waa këram dina doon lu metti lool ci ak njabootam te noonu nii lañ ko def génne ko dëkkam bi nga xam ne ci la gënoon a dëkk maanaam moom la gënoon a bëgg nga xam ne bi mu koy sanc dafa am lu mu doon wër di xemmem ko lool ba tax mu sanc ko daj ci itam coono boo xam ne bu rëy la ñu génne ko ginnaaw boo xamee ne nag am na ay sabab ci zahir ak ci baatin sababu zahir si ku ne xam na ni mu demee sababu baatin bi nag leeraloon nañ ko ci ajjuma yële weesu mooy daraja joo xam ne suñu borom namm na ko koo defal ak cër boo xam ne suñu borom namm na ko koo cëral loolu waral mu génn Tuuba dem Mbàkke Bari ci bisu gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci ama jay sasin di atum junni ak ñett téeméer ak fukk ak ñett tolloog 1895 ci la génne Mbàkke Bari mi wuyu ji tubaab bi foofee ca Ndar jaar fi mu jaar yépp ba yegg Ndar ñu yóbbu ko Ndakaaru ginnaaw boo xamee ne am na ay fan Ndar ñeent fukki fan yu manqué benn am na ko Ndar ñu yóbbu ko Ndakaaru itam natt ba nga xam ne moo fa njëkk a wàcc ci moom natt la boo xam ne mbokk yi ku ne xam ne natt féetewu ko kaw bisu alxames la agsi Ndakaaru te booba dafa àndoon ak koor dafa woor ba jant bi waaj a so fi mu toog rek wàcc fa di waajal waxtu wi ak di waaj a dog kooram ndaw fekk ko fa ne ko wuyul mu ñëw ñu dugal ko ci am néeg boo xam ne ban ko ciy dugal dañ ko caa tëñaxal tànk bi mu njëkk a teg nee na ci ak rabbu la jàpp ci ak rabbu la dajeel rabbu gi jam tànk bi ba mu sax waaye mu ànd ak muñ bu rafet dundal ñaari guddi yooyu yi nga xam ne am na ko ci néeg boobee ci jaamu yàlla ak ci julli ak ci tudd yàlla ba ni nga xamee ne ni la Seydina Jibril alayhi salaam ubbee néeg boobu ci ndigalul borom subhanahu wa taala ni ko sëriñ Moussa Ka waxe ñu dugal ko ci néeg bu lëndëm noonu ya naan ko làmbal mu làmb daj ay gabar ak ay rabbu ba nam ko waxe ne Jibrilu tijji néeg ba kon loolu yi rek doyoon na sëkk am natt ñu jële ko fi nag yóbbu ko ci réew moo xam ne kenn xamul fan la ndax mbokk yi ñu bàyyi xel ne sëriñ bi bu ñu koy génne réew mi tubaab bi dañoo nëbboon fu ñu ko jëme moom sëriñ bi sax xamaluñ ko ne ko Gabon lan la jëme nee na bi mu yeggee Conakry la gaal gi costé am benn wolof bu dugg ci gaal gi nuyu ko jox ko addiya ne ko man kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi tubaab yi dañ laa bëgg a yóbbu Gabon sëriñ bi nee na ci wolof boobee ci laa njëkk a déggee turu Gabon nga xam ne kon ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon sax di ak njabootam xamun woon fu ñu ko jëlee nga xam ne toog nañ ay at xamun fu sëriñ bi nekk jaaxle ci lool ñu dem ba yàgg ñu déclaré ne sëriñ bi faatu na ñu gën a am ak jaaxle bokk yi lii doy na war tiis na lool metti na lool waaye ànd ak loolu sëriñ bi kenn musta xàmmee bi nga xamee ne ci la nekke ci tukki bi ak bi nga xamee ne ci la nekke ci biir ak njabootam nekk ci biir ay taalibe musta am ak wuute ndax sëriñ bi ni mu ko waxee nee na adduna dama dëgmal lu jiitu may dem ci géej gi ma wan ko ginnaaw dëgmal sama borom subhanahu wa taala ginnaaw bi ma demee ci géej gi nag
ñu soril ma samay ñoñ soril ma samay mbokk soril ma samam réew adduna wanaat ma ginnaaw adduna wan ma ginnaaw adduna wan ko ginnaaw wan ginnaaw bu métti nga xam ne satal ak ndox sax amul ko ko duyal xeeti mettital bu nekk ñu def ko lépp luy faat bakkan def nañ ko ak di ko ñaawal ak di ko yëjju loolu ñu tudde al istihza ñu di ko def ci ay anam yoo xam ne kenn mënu koo nett ba yegg ci jàkka jooji yi nga xam ne moom la sampoon def ay bant ngir moom bëgg gi mu bëgg jàkka ak di fa jaamu yàlla saa yu nekk ñu ñëw sempi ko sëriñ bi am lu ko naqari lool ci bisu keroog mbooleem niñ ko def mbooleem niñ ko def ci tukki bi mën nañoo wax ne jëf jooji moo ko ci gën a metti ndax li ko firndeel mooy xasida gi mu bind biñ defee jàkka jooju biñ sempee bant yooyu yi nga xam ne moom la sampoon ngir def ko jàkka xasida googu da koo tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira sahaaba yan bàyyi woon makkatal mukarrama ñoo doon ñaan gu tedd googi sëriñ bi di barkeelu ci seen ñaan googee ne yow sama borom yàlla nag ma génne ci dëkk bii nga xam ne ñi fi nekk dañuy tooñ ndax tooñ wiisuwut jëf ju ñaaw ji ñu ma def tey waj'al lana min ladunka waliya yàlla nag ma def nag may koo xam ne sama féete ak sama mbir yëpp ci yow lay bàyyi ko waaye itam yàlla nag may dimbali ci jamono bu nekk mu mel ni bi nga xamee ne adduna war na ko ginnaaw ci diirub tukki bi ba nga xamee ne yàlla dogal na mu delsi ànd ak ngañaay lu rëy lool yi ak ndam lu rëy lool yi nga xam ne kenn dootu ko fàtte ba mukk adduna da koo dëgmalaat waaye nag mu dëgmal boromam subhanahu wa taala ni mu ko waxee ci téeram boobu bii di Munawwiru Sudur nee na adduna damaa dëgmal sama borom ginnaaw ba mu war na ginnaaw man itam man dëgmal sama borom ba tey ginnaaw loolee nag mu dëgmalaat ma dëgmal sama borom aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha wa zala anni alkablu wa ba'dahu anni adbarat wa lam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu lii aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa manni moo tax mbokk yi farag yàlla rek mooy li wér farag yàlla rek mooy li wóor kon mbokk yi tomba ngi nii boo xam ne bu mata bàyyi xel la ci dunduk ab jullit muy muñ mbokk yi ay njariñam ak ngëneelam muri su koo lim sunu borom wax na ci lu bare bare ci alquranul karim melal na way muñ yu ci ne ñooñu ñooy ñi ragal yàlla nee na itam ñii muñ ñooy ñi nga xam ne yàlla mooy ànd ak ñoom jamono bu nekk di leen dimbali di leen wattu di leen dëgëral inna allaha maa sabirin takkal na leen ay garaat itam yoo xam ne kenn xamut wàccuwaayam ak dayoo loolu nag sëriñ bi doy nañu sëkk misaal mbooleem lu mu am mi ngi ko jële ci li nga xam ne daj na ko ci ndimbalul yàlla mbooleem xéewal yi nga xam ne sunu borom defal na ko te muy xéewal boo xam ne nag jamono bu nekk démbam wala jamono bu nekk tayam day gàccaal démbam wa am si yun siini bi yow mi yoo bi xal nga xam ne loolu moom ku ne teg na ci bëtam loolu ñu naan sëriñ bi amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ñëpp teg nañ ci seen bët saa yu ne rek tayam day gàccaal démbam loolu nag la ko may mooy muñ gu rafet goo xam ne muñ na ko ci digganteem ak boroomam muñ na ko ci nattu yi nga xam ne doon nañ ko teg kon ñu xam ne muñ mbir la moo xam ne jikko la joo xam ne munta ñàkk ci ab jullit mu ànd ak moom lambaayoo ko jamono bu nekk mu teg ko ci kanamam ak lu mbir rëy lu mbir diis boo ko muñee rek ànd ak yàlla sunu borom moo lay dimbali ba nga génn ci jàmm sant ko delloo lépp ci moom moo tax dañuy wax ne an ni'matu fii tayyi niqmati mbooleem xéewal yépp sunu borom da koo taxañ ci biir natt yi kon natt mënta ñàkk ci ab jullit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te xoole ko ci sëriñ bi yàlla ñu yàlla defal ak dégg ak topp te bis bu tedd bii ñu fekkewaat ko ay at yu bare bari te sunu borom yàggal fi lool kii nga xam ne moo toog jotaayu Cheikhul Khadim di Cheikh Ahmadul Muntaxa radiyallahu anhu ak mbooleem njabootu sëriñ bi ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem ñi nga xam ne seeni xol sëriñ baa ngi ci yàlla na leen yàlla boole ci biir yi woowu yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril leen ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV lépp luy information da ngeen bul fàtte abonné tàngalaal kolos notification bi
ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen man ko am ñu ngi leen di sant bu baax ci teewlo bi ak seetaan bi jërë ngeen jëf